waaw salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ñu war a waxtaane nag tolluwaay jamono yëngu na fi ne nii àdduna si yëngu na lu ko yëngal muy diggante saa Iran yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee saytaane su mag si ak saytaane su ndaw si muy Amérique ak Israël danañ ci ñëw waaye ban jàngat la ci Afrique war a jël ni bind waaye jan jàngat la ci dëkki arab yi war a jëlee ni bind waaye bu ñu boolee loolu yëpp ñun jullit di ban jàngat lañ ci war a mën a am ginnaaw bi ñu yonent yàlla Mamadu waxee gaaral ñu lu baree bari wax ñu innamal mu'minuna ixwa jullit yi ay bokk la ñu war a doon fa aslihu bayna axawaykum la ñu defar seeni diggante waaye daal ne al muslimun axtu aqul muslim yegg ci sax daal ne kalbun yaani yasuddu baadahu baadan ay jullit dañu war a mel ni miir bii day téye bi bii di pay bii waaye waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu damit yu baree bari hazi ummatun wahida lu baree bari ay niral yoo xam ne yonent bi wax nañu ko lu ñu booloo waaye ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy wax jullit ñi lan la ñu def rawatina ñi nga xam ne tey ñoom ñoo dëkk yi wër kaaba gi réew yi wër kaaba gi ban taxawaay la ñu am ci jullit yi man dama jàpp ne ñoom rek bu ñu jàppoon ci li yonent bi wax buum gi tey benn jullit du sonn waaye gis nañ li ñu def puukare feggoog Occident mën nañ sax noonu l'islam yi tey daanaka di indi ay tappale ci kii da ngeen di xool Iran lii ko wër ci ay base américain fan lan ëpp ci ay dëkki arab lii ñaaw na moom nag du arab muy Iran mais kéemtaan gi ko yàlla defal ak ni mu nekkee daanaka ci seen digg bi dox diggante Asie daanaka rek ak Moyen-Orient ak fi nga xam ne fa la ko yàlla teg nga mën a gis tey ñi nga xam ne tey ñoo ko wër ñu lay wax ay Syrie Irak rek lu mu néew lu mat ñeenti base américain nekk na fa Turquie ñeent Syrie benn Koweït ma xool Koweït ñett Bahreïn ñeent Arabie Saoudi ñaar yu am doole Oman ñeent wala juróom ba ni ngay demee Pakistan noonu donte ne moom ci xeex bi bu amee kum àndal kii la àndal Afghanistan noonu Afghanistan la fa nekk kenn xamul ne dooloon waaye buñ ñëwee Ouzbékistan Turkménistan fuñ la mën a waxe Kazakhstan ay dëkki naar rek ngay gis tey lii koom-koomu àdduna bi fii la nekk tey ñu jël loolu di ko monnaie ay caaxaan jàpp ne seen sécurité ci ànd Amérique moo leen ko mën a téyal tey Amérique mënul sécuriser sax boppam danañ ci ñëw buñ duggee ba ci biir tey satan bu ndaw bi muy Israël gis nañu jóg na tey tooñ gu mag Amérique tey dem ba violer li nga xam ne muy charte Nations Unies article 51 ba ñëpp teg ci bët bi ñuy wax au lieu ONU condamné maa ngi koy faral di wax dama naan dañuy wax CEDEAO mais ONU moo yées CEDEAO tey lan lañ man dex di naan condamné wala di arto bu leen lii bu leen laa bu laan laa loolu tax ko woon a jóg anamu bi nga xamee ne tey ñi ngi wax diggante Ukraine ak Russie lan lañ wax est-ce que taxawaay bi ñu am nii moom la ñu amoon ndax lan waxuñu Amérique dëgg fan la àdduna bi jëm man nag damay ci am xel mu dal jàpp ne àdduna bi ci réglé parce que li mu nekkee woon dara jaaduwul ci àdduna bi nag man dama jàpp ne beneen new ordre mondial dama jàpp ne moo nar a définir nekkul rek bi nga xam ne bii dañ naan la ay quelques pays ñoo am droit de veto ñi ci des ñëpp war a nekk ay suiveurs plus de 193 pays ñi nga xam ne tey ñoo am ay veto daanaka boo ne matuñ fukk loolu ban àdduna lañ nekk ñii war a am arme nucléaire ñii waruñ koo am xanaa kay li ñu war a taxawal mooy buñ ci jógee sax est-ce que arme nucléaire est-ce que jarati na ko yor dara pour xuuxalaate loolu moo fi nekk. beneen bi muy nit ni ngeen ko baaxoo gis nit dafa bëgg confort mais confort bu ëpp wane ne dafay tax nit ki du faste xànc ak morom man dama ci jàngate sax ne yàlla ni mu mayee Afrique ay fruits maanaam ñor lépp mën fi ñor ni ay gàncax nga mën a lekk mën a sax def yaramu neen di dund yoroo sedd bu lay sonal waaye yoroo tàngoor bu su foor loolu comme ci réewi naar yi di la sonal mën nga fi dund léegi loolu dafay dem ba daf ñuy fàtt daf ñuy tee xalaat
du ñu jàpp ne tey menace bi tremblement de terre bariwu fi suñ dëkk yi doo par rapport ak ni mu baree réew yi mel ne loolu day tax doo xalaat mais nga gis réew mu mel ni Iran nga xam ne depuis mu jógaat ñuy wax depuis 19e siècle wala 20e siècle bi ñu ci duggee la tàmbali dugg ci ay jafe-jafe commençant par ay jamono yi ñuy wax nu mu tuddati révolution industrielle surtout ci affaire pétrole nga xam ne ni leen Angleterre doon def di leen dóor ci seen pétrole maanaam di leen ci exploité maltraitance ak li nga xam ne moo am yëpp daanaka doonu leen woon amal njariñ ba bàyyi ki ñuy wax Sadiran ñëw tur wi laay fàtte ak yi mu teg yëpp fi mu mujj waaye biñ demee ba doom ji nekk tey nekk président wu Iran ngeen gis ne mooy dëkk bi nga xam ne moo njëkk am parlement ci wet googu Moyen-Orient muy lu am solo waaye bàyyiwuñ ko ba nga xam ne bi Sadiran demee ba gis ne pour mu am gain de cause faaw mu lëngoo ak li nga xam ne mooy Union soviétique wala ci guerre mondiale bi nu mu tudd bi nga xamee ne moom moo fi dox deuxième guerre mondiale bi mu tànn fa mu tànn après loolu coûté ko seer noonu ngay gis sax ñu mujj di maanaam Iran ci boppam bu ñu demee ba loolu mi ngi doon am ci bàyyi Sadiran mais biñ ñëwee ba nga xam ne ñu ngi ci jamonoy Sadiran moom it nekk seen allié war a nekk seen allié tànn après Union soviétique perte ak yu mel noonu nga gis ne loolu yëpp dafa metti ñoom ñu mujj na dañuy dooleel Ayatollah Khomeini révolution boobu nga xam ne tey moom la waajal ci Occident defee ko ak xel nag bi mu ñëwee jël mbir mi xam ne mbir mi patriotisme la avant dara mu teg fa loo xam ne lu wow koŋ américains yi mer loolu mu jigi di dooleel Irak pour mu dal ci kawam 1980 ba 88 ñuy dal ci kaw mu def ci iranien yi gëm-gëm ñëpp jóg ñu war a jàng université ba war a taxawal seeni kër liggéeykaay wala dugg ci buntu àdduna jàpp ne question de dignité la parce que nag problème bi mooy man dama jàpp ne lépp loo xam ne nii génn na dignité mooy dara desatu fa ci lañ jóg dëgmal nga xam ne ku doon dem tey ci war a dem ci guerre bi war a xeexi caabi yu ndaw yooyu mu defoon mooy da ngay jàpp ne mooy sa caabi àjjana gëm-gëm it muy l'islam bu fekkee ne da nga nekk jullit loolu day gën a yomb ci xeex parce que mu ngi mel ni kaaw Badar rek 300 contre 1000 ak nangam ñoom ñu am ndam kon loolu moo mujj génnee iranien yi ci guerre bi ñu dem ba Amérique gi doon jàppale Irak épuisé dem ba Irak épuisé moom it mu épuisé ñu teg ko foofu rek biñ ciy génn rek teguñ ci at xawma ni wàcc bu liggéey mel ni loolu daf leen a gën a mayaat jom na nga xam ne Sadiran mi ngi doon waaj bombe atomique ci jamonoy Khomeini ñu tegandi woon ko ci suuf ñu daal di jóg nag bi ñu xamee ne jóge nañ foofu ñu seetaan leen boo jël Irak teg ko seen kaw ci lañ jóg ne dañu war a am bombe atomique comme ñëpp ak malgré yi ñu fiy def yëpp mais ñu gis ne di dem ba jamono bi depuis Netanyahu di ñëw 1992 ak léegi ñaata at la Netanyahu chaque kii mu naan une semaine moo tey ñoom ñu atteindre seen objectif ci kii bi kàcc kese andi fi àdduna saa yu nekk ñu di ko wax ba tey ñaata la daanaka fanweeri at yu teg nangam waxam ji tey wane na ne lay kàcc mais ñu dem ñun ñëpp ñu bàyyi àdduna bépp yàccaarlu mais ñu jékki-jékki Iran Israël dem sànni ay bomb foofu teg ko ci lan prévention te dara leeru la ci boo defoon sax tappale yi nga xam ne moom la Colin Powell defoon ak Irak sax ñu ne sax kii am na wane na ay échantillon wala nangam ak yu ni demee noonu mais waaye lan lañ gis même sax ñi nga xam ne moom la ñuy wax agence internationale énergie automatique atomique énergie atomique foofu ñoom ñu taxaw ba ñuy soupçonné seen directeur ne ñoom ñoo fiite ay information pour jox ko États-Unis wala nangam ak yooyu yëpp di ay tappale yoo xam ne mi ngi am ci àdduna bi nit ñëpp ne pat tey moom mu jóg songu Iran di fayu di riposter waaye boole ci lu civilisé di def ay attaques chirurgicales par exemple fi mu visé mooy balaa sànni sax day wax nit ñi évacuer wu leen génn leen foofu gars yi am 2 heures de temps ou 3 heures de temps wala lu ko ëpp pour génn mu doog a songu di fret Israël ba Israël làccal au lieu nit ñi waxoon ak Israël ñu bàyyi mais ci lu bett ñëpp démb ñu jékki-jékki gis Amérique ne moom dafay sànni 3 sites yu mu laal yoo xam ne nangam léegi lu xew léegi fi ñu toll nii daal la ñuy gis nañ dégg naa France déclaration bi mu defaat na beneen sànq
liñ wax yëpp mooy Iran la ñuy waxal maanaam naan ko ngalla bul fayu seen wax ji mooy loolu mooy ngalla buy fayu parce que ñi ngi tiit ay représailles lu teewoon ngeen wax ak Amérique wala ngeen wax ak Israël su ngeen bëggee jàmm. tey Iran dem na ba woon la face du monde adduna bi yëpp ne leen ñi ngeen jàppoon ne ñoo civilisé muy Occident mooy ñi gën a xaayadi ci àdduna Amérique mooy ci gën a salte tey ci àdduna parce que lan la mooy fu ñu toog di wax dox jàmm nga war a jóg di négocier fi ñu demee ba négocier jubóowu leen benn fan lañ ci teg mel ni dañoo ruux Israël mu daal dem sànni fa ay bomb dem bombardé ana civilisation bi ngeen bi doon jaay yéen a yées ñëpp ba pare nit ñi ne pat parce que dañ leen a ragal tey ñu gis ne sànni na léegi nag wàcc daanoo ci gën a gaaw xam nga bu dee Israël tey man nga ne kii mi ngi xool ndax yonent bi ci njàngaleem da doon wax ne bu leen rey jigéen bu leen rey gone bu leen rey màgget kon kooku moom dafa jàngale yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale li ñuy wax crime de guerre daf ko jàngale kon loolu da ngay gis ne Iran bàyyi na xel loolu ci tënku moo tax gis nga ni l'islam civilisé tey nga gis Amérique nee na sànni na léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo héberger Amérique ci seen biir te xamuñ na baadoolo lañ ko seqal muy ñii ñëpp defar nañ seen dëkk ba mu rafet muy Qatar Émirats arabes unis Bahreïn Oman foofu yëpp foo gis yëpp defar nañ ko léegi nag fa la Amérique jógee sànni Israël pour mu jóg fa lañ koy rebetaillé Arabie Saoudi mu doog a dem teg léegi nag su ma fayoo nag tey yéen ñëpp yéen a ngi tiit ne Iran day fayu te suñ borom daf ko may maanaam manque de confort biñ ko teg beneen bi muy nature bi rek nga xam ne dëkk boo xam ne tremblement de terre sur tremblement de terre à tout moment mënoon na ko am nit ñi nekk ci benn genre instinct de survie l'homme iranien kon li jaaxalu leen doon askan wu jàmbaar résilient tey ñooñu ngeen amal affaire Amérique déglu siin waxut mu jóg sànni tey yéen a ngi dégg tey waxu Qatar léegi laa gis pays arabe yëpp dajaloo ñoom ñëpp di wax ne ñu ngi condamné li Trump def pourtant yéen a ko fa def yéen a jàppoon ne kooku moo leen jox kaaraange tey bu ngeen meree kan ngeen kii léegi nag bu Iran wëlbati ko woon fayu tey ci Qatar lu Qatar di wax bu ko defee Koweït bu ko defee keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen kon tey mbir mi nii bonjour les dégâts parce que nag dafa am lu yàlla may Iran li ma leen wax nii yëpp fi Iran jaar yëpp baanaka 2003 gii lay doog a am li ñuy wax missile balistique bu mu jëlee ca Corée tas ko suñ borom may ko nag mu tëju ci boppam yokku xam-xamam di génne ci ingénieur lu ëpp 200 000 ni États-Unis mi nga xam ne presque 400 millions d'habitants tuuti li ko manqué bariwul koo xam ne amul 100 millions d'habitants di am li ngay am ci ingénieur man lépp téye boppam tey mooy missile yi mu sànni Iran tey missile yi mu sànni Israël tey mooy ya nga xam ne moom la njëkk a defar maanaam ci essai yam daan essayé amagu ci woon certitude yooyu la leen sànni tey les vraies bombes hypersoniques bi ñuy wax ñi ngi ko téye suñ borom may leen ci boo xam ne nag moom jum boo xam ne buy dem dafay mën a def li ñuy wax ay bougies maanaam bu la neexee nga jël benn boo xam ne sox ci lu mat juróom fukki bougies ñu dem doog a tas bu la neexee benn bi nga sox ci fanweer wala nga sox ci fukk wala nga nangam mu tas bu la neexee nga jël ni mbir mi jum bi di matee 1 tonne 500 yëpp nga jël ko mu dóorandoo bëm foofu toj te yàlla loolu la may dëkk jullit bii nga xam ne tey mooy Iran tooñut kenn taxaw ci kanamu àdduna ba waa ji tooñ ko Israël dëkke tooñ daan tooñ Palestine nit ñi di naqarlu pays arabe yi ne pat tey ngeen mën a wax tey ngeen mën a ñaan ñëpp ne pat tey fañ leen doon wax naan leen génn leen fa ñu ñëwoon envahir dëkku jàmbur amoon fa xusu tuuti tey daanaka jël 75% ci dëkk ba ëpp na ko sax ba amuñ tey Iran noonu muy def tey di leen dànkaafu ne leen maa ngi waaj a bombardé loolu da ngay gis léegi juif yi lañ leen doon wax ñu doon ñëwee di roñ-roñu jóge Pologne ak feneen ñëwoon envahir si biir Palestine ba mujj mu ëppale fa tey noonu la ñuy roñ-roñee di génn aéroport ba Netanyahu mujj tëj aéroport bi tey ñi ngi jël ay biis di dem
Égypte pour dem génn dem Europe wala ñu dem feneen ak feneen. xool leen li yàlla di def mbokk yi. ma gis ay ustaas ay tappalekat tey xanaa rus ngeen tey seen kilifa yi Arabie Saoudi maanaam waa ji Kebe nu mu tuddati ustaas Mor Kebe xanaa tey jommi nga la wax waa koñ ba yow ak Imam Kanté yow moo nekk ci dëgg wallaay yoonu dëgg boo ca nekkee ni ko Youssou Ndour waxee bu ragal wéet ndax di nga néew ñu lay fëgg. tey nit ñëpp ñu ngi jàppoon ne Amérique mooy seen baay moo leen mën a yiir te alors que xablullahi jamian buum ak suñ borom bi ndekete mooy suñu kaaraange. arab yëpp bakko mbir fa yàlla. tey fii ngeen di nekk ne ngeen ne Iran bu ñu topp wax ji yëpp mooy loolu. France nee na Iran bu ñu topp Angleterre nee na Iran bu ñu topp parce que ñoom ñëpp nekkoon ci ginnaaw kenn newul déem mais yéen Russie mooy régler seen problème du yéen ak Iran. a ci Maroc gi ñàkk jom tey yéen yëpp a ngi naan bul dóor rus nit yi bul topp sa xol boo dóoree mu ñaaw ñoo la tooñ ñoo yaatal noon bi ñoo la tooñ Trump la tooñ tey Trump mi ngi wax commencé di ñaan pour Chine wax ubbi négociation mais mbokk yi tey Iran moo yor cëggal guy gi moo yor solution àdduna bi fii mu nekk tey moom lay neex parce que moom lañ dóor mi ngi mel ni rek benn xale ñëw dox daan la cuut di la jaxaseeg nit ñi ba xëy ñëw bàyyi ba nit ñëpp toog ba cigu dara kaam mu ne la teel nga am ko nag sañ a fayu mu la neex tey Iran lay neex mu def mu fayoo nu ko neexee su ko neexee xam nga koo xam ne pour nga dal ci kawam da ngay yónni avion mu ñëw ba tiim ko te Iran yee di ku mën a am patience. xool leen Salman Rushdie ba Ayatollah Khomeini doon wax ne bakkanam ku ko jël nangam ñu làq ko Amérique muy bind fan yële la ab Iran ñëw loqi ba doon kon xam nga ne Iran du fàtte parce que comprendre na xamu leen sax liy animé Iran tey moom lay neex muy taxaw. lii nag tey man dama jàpp ne kilifa diine yi ci wet gu nekk àdduna bi yëpp umma islamique moo xam ñu utiliser OCI wala feneen ak feneen man dama jàpp ne réew mu mel ni Sénégal tey mën na ci dox muy ci diggante dëkk yi. fii ñu toll tey man li ma jàpp ne mooy indi jàmm mooy dëkki arab yëpp taxaw wax ak Amérique nag ne ko nag suñu ay base léegi dañu bëgg nga abal ñu jóge fa. parce que loolu mooy indi équilibre ci àdduna bi ñoom ñu jéem a fas jom ut seeni armée propre armée tàggat leen comme ni ko Iran defee mu aar leen parce que sinon buñ ko def l'islam dafay gën a néew doole. tey noon bi ñëw na ba juum ci kanamu àdduna bi yëpp tey kenn amatul looy wax weram li daloon Sénégal bi ñu jàkkaarloog Macky Sall dem ba daa neex daf ñoo neex ñun waa projet bi rek ñuy déglu ku mu neex moo tax kilifa lii sëñ Fallou doon wax nee na war naa moytu buñ demee ba yaakaaru njabootam di ko jéggi tey ONU nit ñëpp seen yaakaar jéggi na ONU man nag jàpp naa ne laa fii nag la suñu ay kilifa diine suñu ay société civile àdduna bi yëpp war a taxaw waxtaan mais pas ci cadre ONU wala lii wala laa pour man leneen la moo tax solution bi dama jàpp ne c'est l'islam waaye nag bëri na jullit ñu ñàkk jom su ma demee ba nit naan yahud yi ñoo gën chiite yi ci ñun yéen a ñàkk jom Mor Kébé yaa ñàkk jom sama kal nga nag mais ku ñàkk jom nga. léegi nag ma ñëw nag ci Afrique liñ war a def tey lii war nañu guerre Ukraine bi war nañu ne ñun duñu dara par rapport ak blé bi ñu war a dundee am suuf su yaatu rawatina Sénégal yaakaaroon Ukraine bay dem di ñaani blé te yor terre arable bu ne yaañ tout France yàgga def suñ bopp bi ne ñun waruñu bay blé waruñu bay sax café waruñu bay cacao gerte lañ war a bay ak dugub ak basi nangam ceeb sax léegi la loolu tey avec l'arrivée de tandem Sonko Diomaye ñu ngi doon di dem Siin di ñaan yàlla nit ñi comprendre projet bi ni mu ko comprendre fan yële bi muy def DPG débat d'orientation budgétaire non débat d'orientation budgétaire déclaration de politique générale wala bi muy def question d'actualité xam nga ban la ci woon mu ne guerre sax nit ñi dañuy taxaw di xool ban opportunité lañ ci war a am tey nag Sénégal a ngi man dama jàpp ne
tukki premier ministre bi war na ci bokk. ñu war a wut beneen raffinerie bi ko Macky Sall di def ñun dañoo wax ba sonn raffinerie bii di Sarr nga xamee ne nekkatut à jour pipeline yi fi mu jaar sax bombe à retardement la jege suuf loolu tey ñu ne pétrole mi ngi feeñ Sangomar tey ñu waroon a am raffinerie bu bees pul te raffinerie bii Macky Sall nee na def na ci plus de 200 milliards 2500 milliards ak a ñàkk jom tey bu ñu amoon beneen raffinerie tey boo xam ne bu mën a taxaw la suñ pétrole bi sax mënu koo raffiner lii la ñu Macky Sall indi ci nit koo xam ne yow nee nga géologue nga de formation yow miin nga jàng yaa ñàkk jom Macky Sall moo tax tey li ñu war a def tey deuxième raffinerie daar ñi siin defoon jamonoy corona bi taxawal hôpital bu mucc ayib bu bees tey loolu la Sénégal war a def suñu gaz bii ci Gadiaga wala suñu pétrole bii ci Sangomar wala feneen ak feneen ak feneen ñu mën a raffiner suñu pétrole bi gaz yàlla may nañu gaz bu mucc ayib tey ñu mën ko raffiner foofu la Afrique toll waaye nag li Sénégal yor ci énergie muy gaz son pétrole ak leneen war nañu mën a fexe nu mu sopparñee suñu or bi waaye suñu fer bii ci Falémé mais waru ci yem ba ca fer ba ca Guinée li ci Guinée yor mën naa ñeenti te li Sénégal yore li Sierra Leone yor mën naa fukk te li wala mu ëpp fukk li Guinée yore kon Afrique dafa war a toog ci boppam tey man dama jàpp ne bombe atomique bu dee ut pour wut rek kenn gënu cee yàlla Afrique bu dee montagne yi ñu ko defaree comme ni ko Iran amee su solam noonu la ko Afrique amee ne serait-ce que Sénégal gii rek ci Dindi Folo wala feneen ak feneen mais nu mu def ak Guinée am ko pour ñëpp am benn genre nu ñu koy waxeeti armée fédérale ci Afrique de l'Ouest ne serait-ce que Afrique de l'Ouest tey yi ñuy wax ni ay terroristes ay tappale yi mu ñu di ñu të ñu war a joxante loxo ña koy def ci Mali ba pare fexe nag suñu dëkk yi ni ko waa Europe di defee nga xam ne coup d'état dootu fi amati mais nag coup d'état institutionnel bañ fi amati waxantuma la coup d'état beneen maa ngi dégg nee nañ président Diomaye mi ngi saamandaay gaa yaa ngi toog pour bëgg ko dénk CEDEAO mën na nekk mais li ma jaaxal li ma ci bëgg mooy war na mën a bu ko nangoo na leen wax à condition que proposition yi mu mën a def ne serait-ce que bu mënta ñàkk ba ci soppi tur wi pour les AIS dugg ñu def ko teg ay sart yu leer parce que CEDEAO biñ ko jëlee du woon question politique question d'économique la woon ñu yaatal ci politique dugal parce que boo dugalee politique lépp dugg na def nu ñuy defee benn armée CEDEAO boo xam ne mais teg ay sart yoo xam ne kenn du ko violer mooy kenn du mën a nekk ci ay élection di ko tripatouiller élection yëpp ci Afrique muy am bulletin unique maanaam ñu uniformiser ko lii valable fii ci élection comme Sénégal ak fee fépp di foofu yëpp suñu waree def kenn réew mu nekk mën ko superviser pare tamit soldats yi pare dem élection ñu taxawal ñu fédéraliser teg une armée boo xam ne dañuy xeex efficacement rebelle bu mën a jóg tey dugg wala terroriste bu mën a dugg Niger wala feneen ñu bañ ko gën a wane li nga xam ne moom la Afrique mel kenn du ko réccu bu boobaa man pour man loolu mooy sama proposition ci lu ñu war a teg ñëw nag ci ba tey dafa am tey ba tey li ñuy roy ci Iran mooy la Cheikh Anta waxoon ca semewu kiyam ba nu mu tuddati waxtaanam yi mu ne woon armez-vous de savoir jusqu'aux dents nit ñi nag dañu jàpp ne xam-xam ci aw làkk la ne te fekk na làkk nii la mel mooy mel ni rek récipient ndap la xam-xam lañ ciy sotti tey te xam-xam tey nga déggee ko ci sa nga jàng sa làkk jàng ci say làkk tey mooy li gën a am solo boo noppee xam-xam ba fu la neex sotti xam-xam boo jëlaat sotti ci ndab li mi ngi mel ni rek lii nga mën ci def café man ci def bisaab man ci def kon làkk yi attal nañ lépp rawatina suñu làkk yi nga xam ne dañoo xarañ comme ni ko Cheikh Anta waxee woon en tout cas lii laa ci bëggoon a wax ci loolu di ñaanal premier ministre ci tukki bi ma fàttali leen ne leen démb bi mu yeggee li mu njëkk a def mooy dalal sénégalais ya fa nekk secteur privé sénégalais bi déglu leen ngir gën a mën a waxtaanaale ak secteur bu privé bu Sénégal yóbbaale li ñuy wax waa APIX topp nañ ko ak ay ministre télécommunication ministre de l'industrie ak commerce waaye agriculture
ak ministre yu baree bare yoo xam ne daal concerné leen muy tukki bu gànjaru boo xam ne maa ngi jum sax ci ministre de ak waaw non ministre de l'agriculture dem naa yaakaar naa voilà tukki bu gànjaru la boo xam ne lam fa yóbbu ba muy yéegee taataan na jàmbatu mbooleem li nga xam ne tey mooy sénégalais ya fa nekk waaye homme d'affaires yi mu àndal ak homme d'affaires sénégalais ya nga xam ne ñu ngi fay évoluer waaye bi mu noppee nag tey ñi ngi xëy mu dem waxtaan ànd ak ci APIX ak naataangoo APIX bu mel ni APIX bu nekk foofu tey APIX pare naa am ay bureau biir Chine parce que Sénégal dañ ko war a defar mais gagnant gagnant lay war a nekk nee na leen ñëwut pour yalwaan si waaye ñëw xool nu ñuy collaborer parce que doyloowul rek xelum boppam mais dafa doyloo xelu sénégalais yi nga xam ne kuñ ci joxoon réew mi nga mën koo yore waaye mu wax leen démb ne leen ñëwuma pour politique xam naa nuñ koy defee te bu ma ci tollee ñëpp danañ xam ne mën naa koo def te xam naa nuñ koy defee su ngeen demee rek ci élection législative yi daf leen di prouver loolu fu mu dem ci pôle yi ak yooyu mais daf leen a wax tegaat ci ne leen képp kuy dem ci ministère wala DG wala nangam ñuy taxaw bëgg ngeen ger leen dénoncer leen parce que xamoon na ne loolu mi ngi fi te loolu bokk na ci li yàq Sénégal moo tax may wax démb ma ne biñ ma laajee ma ne moom Macky Sall ba muy dem 2014 jëlee na fa lu ëpp 3000 milliards presque 3700 autoroute Ila Touba bi autour de 400 milliards ca lañ ko defee mais alal ji biñ ñëwee dañ koo pasaree googu ñu ko def mooy defuñ ko ci farata suñ ko defoon ci farata tey lu mel ni Prodac ñu doon suuraale ne 300 000 emplois te deful sax 1000 emplois gis nga dossier baa ngi ñëw fii la preuve en est que Jean-Pierre Senghor bi ko doon piloté moom bi mu noppee fii Sénégal nee nañu yeeyaay ci kàddu seex yi ma dégg ko mais ay kàddoom nag moom moo raw laalo man naa am du dëgg nee nañ man jàpp naa ne dëgg la ñu ne ñu ngi ko yóbbu beneen mu ko fay doxal ak yeneen yoo xam ne nii piment ak yu bëri yoo xam ne ay mbir la yoo xam bu ñu ko doxaloon ni ñu ko war a doxal mu baax kon Macky Sall liñ ko jox ci doomu xaalis ñun sénégalais yi mu leb ko ci suñu tur ñu natt ko dagg ko ci suñuy TVA bu ko defoon ci farata bu fekkoon taux de chômage bi nekk bi muy jot réew mi nekk 10.2 laata muy dem bàyyi ko 20.4 muy ñàkkum xëy mi kon duñu fekkoon ci rang 37e pays ci yi gën a ndóol andi ñu ba 23 pays yi gën a ndóol lii lañu Macky Sall defal kon ñiy taxaw di wax expérience wala leneen seen expérience tappale la kon dama jàpp ne demu Ousmane Sonko ak lu mu fa mën a jëlee bu ñëwee yaxanal dañ koy yaxanal muy li ñëpp bokk ñëpp jot ci jubal jubbanti dana tax ba Sénégal jëm kanam ñu ngi koy ñaanal suñ borom defal ko fa jàmm indilaan nu ko ci jàmm mu nekk ci réew mi di fi def jàmm te suñ borom musal ko rawatina musal ko ci ñi nekk ci biir di yàq te mënuñ leen cee génne te ñooñu nañu moytu seen bopp procès bi li ma gëm mooy ku ko mën a wor da nga ko gis di waxit Ousmane ku mu hésité mukk ci ab yàqkat ak lu mu ko jege-jege te xam naa ne noonu la koy defee moo tax ñi ñàkk jom bay xalaat ay futilité di def ay tappale yoo xam ne ak yooyu ñooñu ku leen xam na leen dénoncé dañ nitu dara leen jaajëfal bu baax a baax jërëjëf jàppoon naa ne liñ leen andil ñu waxtaan neex na leen jërëjëf ba beneen yoon. nañ ni ay militant dëgg lañu am. maa ngi def silence rajo mais trop c'est trop aussi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.